jërëjëf ni ngi nag nga xam ne mooy ni ngi fi passé unité 11 ak Père Ndiouga Dia te rek moom xam naa guddi dee moom bi moom neexoon na macha allah ak victoire bu rëy bu Franc am si kaw Eumeu Sène Père Ndiouga ngi leen nuyu di la ziar. ko maa lay fay. noo yeewoo. sant yàlla bu baax a baax. di nuyu sa caméraman. Manko. Mohamed. Manko. waaw Mohamed mooy Mohamed rek. di nuyu Xaadim borom jumaa ji di nuyu borom chute bi di ñaan yàlla mu nekk grand écran perce àdduna bi yëpp ñu koy seetaan partout dans le monde. Père dem ngeen amati ndam bu rëy si kaw waa Pikine dafa mel dafa xam yéen na ngeen waa Parcelles dañoo xam luy saraxu waa Pikine. waaw loolu yëpp ci cant yàlla la bokk xam lu nu ko may. booloo nekk benn bokku ndey bokku baay parce que yàlla moo ne booloo leen nekk benn boo leen ma ñaane ma may leen. ñàkk leen na booloo tasaaroo ma toog fu ma toog te tuddee lii am di am kon booloo nekk benn dafay doole day force loolu nag moo am Parcelles Assainies moo tax fu nu dem yàlla suturaan ñu bu noonu na jafe sax yomb ndax manko boobu ak booloo boobu. pourtant waa Pikine manko nañ tamit de. gis nañu Parcelles de laa xam man. su fekkee manko rek ay may nam Parcelles Pikine tamit am nañu. Parcelles laa xam man. Yëmbal Malika am nañu manko. Parcelles laa xam man xam man nekkuma Malika nekkuma Pikine. Fass tamit am na manko. Parcelles daal xam naa ne moom li fi am mën naa ko ci dóor kaamil ne manko noonu. lan moo déterminé ci combat Eumeu Sène ak Franc lan mooy loo xam ne tey jii clé victoire bi lan la. benn âge joué na ci. âge. mooy ndëmba wan mag ak xale du benn. Eumeu Sène fii Franc toll tey doon fi jële gars yi toll na fi jële fi ay gars tey fii Franc toll tey mbër toll na fi jële fi ay gars du yéex ci làmb du xaaj mën naa la ci limal ñu bëree bëri am na nag mag ñoo xam ne am nañ chance wàccee fi ay xale mais am na xale yoo xam ne ñoo fi génne mag ñu bëri xale yee la fi génne Franc xale la xale boo xam ne say at bu ñu ko nattee ay 32 ans lay toll nga am taayu lu dee 1 mètre 80 te quelque di poser 130 kilos wala 135 kilos ba pare li nga yor nga moom ko kooku boo dajeeg mag moo xam ne lu dee mage na la bu la magewul 20 ans mage na la 18 ans kooku bu fekkee ndam am na fa ndimbalu suñu borom rek moo fa jaar waaye fekkee kattan moo ko fee mayee da ngay ñàkk. bu dee vivacité la da ngay ñàkk bu dee réflexe la da ngay ñàkk bu dee xeex da ngay ñàkk bu yàggee nga ñàkk bu gaawee nga ñàkk ndax xale ak mag duñu benn. consigne combat bi lan la woon pour si Franc ndax gis nañu Franc Eumeu Sène dafa ñëwoon pour xeex mais Franc dafa fente coup yëpp même su fekkee sax jël na benn coup bi moo ubbi ñu ne arcade bi est-ce que loolu na ngeen ko consigne la parce que maa ngi dégg tamit ne Modou Lo am na lu mu sujet bu baax si combat bi consigne bi lan la woon. waaw mais defe naa maa ngi mujjee def sorti lecture yi man ak Abdou Bakhoum naa na ko même bu ñuy dem ardo sax xam na leen bañ Eumeu Sène wàcceel Franc même bu ñuy dem ardo na leen toog si dënnu Eumeu Sène. loo ngeen ko waxoon na encaissé ko. man defe naa wax naa loolu ci. spécialiste bi jeudi passé. waaw wax naa ko fa loolu ñëw na ci làmb ji même bu ñuy encaissé ko dem ardo daan mënuy tël te dinañ daan dem sonn yàlla Modou Lo joué na ci rôle bu mag. même bu waxul Franc dara defalu ko dara Franc nag ci mukaayam mu daw dugg si ci biir géew bi rek loolu rek satisfaction la loolu rek dafay dolli mbër ngër mi ak jom ak fulla ak fayda parce que Eumeu Sène dafa naa daje nag Modou Lo 2 fois. premier combat bi dañu bëri ba àddina bi taxaw. Modou Lo daan ko ñu bëriwaat Modou kaawu ko kon premier Modou bu dee bëreeg Eumeu Sène waxuma la même bu Modou feeñu woon làmb ji rek toog ci kër ga sax Eumeu Sène dina bàyyi xel Modou Lo làmb bi dina bàyyi xel Modou Lo waxtu wala nag mu ànd ak moom ci entraînement yi guddi ak bëccëg ba le jour si mu ñëw teewal ko conseillé ko taxaw ci mukaay mu daan kon Modou joué na ci rôle bu mag a mag a mag a mag. Eumeu Sène ni mu bëree est-ce que noonu la waroon bëree maanaam dafa mel ni dafa ñëwoon pour humilier ki nga xam ne moom mooy Franc. man nag ko fenn mu yàqee nag man nag maam ku ma sax gisoo ma foofu man dama gis sax ne Eumeu Sène lamb bi démb ji ak lamb bu ma sa takk ngemb
démb ngaaka la ci làmb ci. waa père. démb. takk na ngemb. bëri combat bu ne ma fekk ko. mais démb man dama gis ne sax ngaaka la ci làmb ci démb. kon Eumeu. waaw kon Eumeu ngaaka la woon démb. démb ci làmb ji. ngaaka la démb. ndax Eumeu démb li tax ma ne la ngaaka la démb. Eumeu Sène boobu dafa dox ci kawam. fatt ko. te Eumeu kenn musu ko fatt. kon am na benn trac bu mu joué foofu. kan Eumeu. waaw am na trac bu mu joué foofu. parce que trac moo yóbbu sam xel. ok trac moo yóbbu sam xel. soit regal làmb ja la soit regal défaite la soit regal adversaire am la mais am na foo xam ne dafa trac. ndax am na kenn musu ko sëkkatal. ki deful benn réagir boo xam ne àddina bi dañ ko xam ne def na ko. combat yi mbëre yëpp mais dem boo xoolee yaa ko wax sa bopp doon na ñaata combat ñaata compagnie la dóor yëpp dafa échoué. benn dal. mais am na bu dal de. ah benn rek moo dal. comprendre nga ñaata la ko booy bi mbëkk génnaat. te amul benn jël na ñaar yoon tànk sax. te amul benn réaction mu def boo xam ne lu ko ci mën a musal la. mais Eumeu est-ce que ñëw woon pour xeex Franc ñëwoon pour bëre. Eumeu bu ñëwoon pour xeex de Eumeu dafa ñëwoon pour yoxosu booy bi ci mentalité ci xel mu xalaatu noonu loolu de. yoxosu booy bi mooy naka. ci xel maanaam dox ci maay nag mën ko la may xeex. booy bi xeex maa ko fu sori am li mu bëgg moom loolu lañ doon wendul pour xeex ak booy bi xalaatu ko sax. pourtant gis nga mu def benn action moom lépp xeex la. déedéet moom la fa affiché. mais naan dafay dawal kaboy affiché Inde dawal kaboy. oui te ñu doon mu doon foofu. mais gis nañu tamit si biir combat bi Eumeu dafa xaw a ne ñu waa CNG gis nañu après staff bi di décrier waa CNG ne waaw Franc dafa tuuroo soow bi bëgg na woon mu dugg maanaam indi ay affaires yu bëri daal avant combat bi ba si biir combat sax ne ñu Franc dafa tuuroo soow te soow boobu mu tuuroo sax moo tax Eumeu mun def benn action mooy maanaam bu mu ko balee noonu mun def action pour mun ko daan. dama ne mbër yàgg naa tuuroo soow ca mbéy gi man tuuroon naa soow ba taay man mi wax ak yow tuuroon naa soow ba taay weex tàll Balla Beye numéro 2 di daan tuuroo soow pire weex tàll ak ñeneen affaire bi nekkul foofu. mais xam nga am ñoo xam ne ñu tuuroo soow suñu excès si biir géew si biir làmb ji rek mais bii avant arbitre sifflé le Franc tuuroo soow bi. est-ce que mais ñi nga xam ne ñooy assistant yi. le ménage de arbitre bi ak seen. superviseurs yi mais xool nañ Franc ne coach bi jël. torchon fomp ko ba mu set ba seen xel dal na kii liñ bëgg ci moom def na ko doog a arbitré. kon donc kooku am lu ñu blâmer Franc. est-ce que tamit Eumeu Sène manque coach toog si chaise bi tamit est-ce que loolu tamit nekkul préjudice si moom. parce que loolu nag man dama ko ci xeeb trop. Eumeu Sène combat am jaar professionnel bu toll na moom war a départ këram bu ñëwee waruñu wax ne kii mooy lii lépp laa waroon na mat. kër toog ci mukaay kenn du ko xalaat fan la ñuy teg ci mukaay kenn du ko xalaat kan mooy coach bi kenn du ko xalaat kan mooy manager bi kenn du ko xalaat. bu dee bay ñëw ci làmb ñu naan ko an sa entraîneur rek kan mooy entraîneur kan mooy sa ménager ku dul sa ménager dama war na ëpp loolu war na dépasser foofu man moom laay blâmer du ma blâmer CNG du ma blâmer kenn ma laay blâmer. ok li ñuy wax rek avant ma ñëwaat si combat bi maanaam si avenir de Franc ni ñuy wax ne que yéen a yor saraxu waa Pikine waaye dafa mel ni Malika. yëmbal moom moo yor saraxu waa Parcelles de. bëggu moon dugg foofu sax benn naa fa dugg. ndax Malika ñi ñu daan. maanaam dañoo jaar ci fenêtre mais jaaraguñ ci buntu bi suñu jaaree ci buntu bi daañu xam ne daanuguñ kenn. yéen kon ñoom suñu jaaree ci buntu bi moom. tas réew suñu jaaree ci buntu bi daañu xam ne daanuguñ kenn. li ngeen tëddee yëpp si ay défaites ak waa Malika yëmbal. bis bu ñu jaaree ci buntu bi daañu xam ne daanuguñ kenn ñun ci buntu bi lañ jaar. ferrido ba ak ci. salon bi toog na déj mais ñoom fenêtre la ñu jaar kon donc man mënuma considérer sax seen victoire. ah ay victoire nag père nag. victoire la mais man victoire la man ci man laa wax man. mosal te victoire mais man maa am sama tawuma de ay victoire la. fair play nag. non victoire la ay vainqueur fa nekk Malick parce que ëllëg war naa mën a daje ak ñoom waaye dama na man. xanaa dajewaat kay ndax barke démb. dajeeguma ak ñoom man dajeeguma ak ñoom. dajeeguma man daal ki nga xam ne moom dajeeguma man am personne dajeeguma ak ñoom parce que. amu ci benn mbër boo xam ne
jël nañ la yóbbu la préparer la nañ la war a préparer nga déggal ñu ci ni ñu déggalee ñu ëmb la ñu dem ñu lay indil yenn jafe-jafe yi kon donc dama la man recevoir guñ ma man. ah góor a soog nag déggalu leen ko. ah mais recevoir guñ ma man bu ma waxee rek nag may tontu nag. góor a soog pourquoi ma ne la nga ne comment nga ne góor a déggalu leen. si déggal nañu. waaw déggal nañu 100%. léegi. waaw dem na ñu daan ko. comme ni nga waxee rek kii la sëblaay xaw ma lu ko bëtt nga si biir sëblaay nga si biir xam na ko wala. déggal nañu mbir la de. déggal nañu jooy na boppam. jooy na boppam. waaw teg na ko fi mu war a teg dem nu daan ko moom defet y a pas le feu mais dama la waaw Malika jaaraguñ ci bunt bi mu la ko jaar ci bunt bi da jaaraguñ ci bunt bi. kon baax na xam naa fi nga waxee xam naa bëggoo sa egg waaye tamit bu wax bu egg moom comme ni nga waxee rek. du ma ko egg waaw dafa ko moom voilà. Père nag après seen victoire bi nag ñëpp ngi wax nag Eumeu dafa jël chaise am rek teg ko rond point Pikine du génn gu fa de mi ngi xaar Boy Niang d'accord nga si Franc mi ngi xaar ki nga xam ne mooy Boy Niang. mun koy damay ragal na Boy Niang papa am na ko sax bul bëreeg Franc. te muy mbër. ah xale la tamit xam nga yaa wax ne te âge la. xam nga dégool xel mi dafa xaw a kii tam nit déy ko na ko lankal de bu booy bëreeg njaago bi. Boy Niang mais nag xale bu toll ci liggéey day dem liggéey njaago bi moom ndegam sonn yàlla lawtan la. day law rek waaye seen tuñ ci moom benn xob ruus. kon jël ko léegi sax moo gën di xaale ba ci kanam. waaw Boy Niang du Franc du champion mbër kaamil la mbër waadal la. toll na ni mu war a tollu xale la. bu ko kenn téye nañ ko bàyyi mu dem bëri ji xale bu toll ci liggéey day liggéey dégool bu la kenn dee naan la njaago bi njaago rek lay doon mënut a nekk pour le Fouta mënut a nekk naar njaago la. ci sénégalais la foofu rek laay waxee yow. kon daa ko combat boobu. pourquoi pas ñu dañuy liggéey kon ñor na. dañuy liggéey Franc dafa mën a bañ Boy Niang ñu daje Franc dajegul ak ñoom ñu bañ ñu ko de moom des na ci ñoom rek. ñi ngi wax tamit si Siteu. ñoom ñëpp. am na benn boo xam ne moom xanaa da ngeen koy fii bàyyi. ban la Reug. waaye ban bàyyi mais ñooñu bu Franc bëriwul ak ñoom kan lay bëri ba Franc de dem bëri ay ñoom yaawu jaal. yaawu jaal mbër la de. waaw mais mbër la mais xam nga Franc du bëri ji yaawu jaal. Franc du bëri yaaw jaal ñu du ko ci seetaan ñan la war a bëree ñu dul ñooñu jërul di kii wiiri jaari ndaari te ndaari tool jaamur la ku ma ñëw fekk fa picc yàgg tam ya wiiri jaari ndaari. kon naa staff bi d'accord nañu si combat Boy Niang Reug combat yu da ak Siteu. képp koo xam ne yaa ngi takk làmbu. takk ngemb soit yaa Franc di nga newoon ci mbappat yi yàlla boole la ci rang bi wax ma nag ñu bokk ci mbappat yi parce que bokkuñu ci rang bi parce que am na ñu bokk ci mbappat yeeg moom te bokkuñu ci rang bi. ñooñu mooy ñan. du ma ko tudd. xam nañ si déedéet maam Kumba. man xaw ma ko di léegi dama ne la léegi xam nga am na tontu boo ma tontu da nga ne wax mu àgg dafa ko fay xaar yaa ngi may dégg wax mu àgg dafa ko fay xaar dama ne am na ñu bokk ak moom mbappat te ak seegul ci rang bi waaye ñu bokk ak moom mbappat te ci rang bi bàyyiwul fi kenn man maa wax loolu man père tàgguma ci Franc tàgguma ci stade tàgguma ci kenn. waaw man di la waat wax ji rek. daf bu egg wax bu egg moom dafa ko moom. dafa ko fay xaar rek. waaw Père nag nu jeexalee li nga xam ne moom mooy. non jeexal des na de parce que am na lu ma bëgg a bronzer. mooy lan. ci côté mbëri laay waxee. bu fekkee ma xaj na ci. bien sûr waxal. làmb bu yàqu mbër ko yàq. si naka. pourquoi man la bu làmb bu yàqoo mbër moo ko yàq nañ ma dégloo xel te bañ ma dégloo xol. lii dama ko waroon a jàll sax avant le combat. avant dernière saison. combat yi mucc saison bi. mbëri dafa naa làmb ci seen tool la ci la ñuy bay. te lépp lu koy setal di ko naatal war nañ caa taxaw seen kéemtalaaleel kattan. loolu mooy lan ñaata promoteur fi nag di génne ay millions. Mansour Bala. Makan Mbeng. Baye Ndiaye. Alburaax. ñoo fi nekk di génne ay millions. mënoon ko def feneen na te bu ñu ko def feneen dañ ci gis seen bopp. suñu bàyyee làmb laa njëg ne bàyyi nañu làmb lu mu toll na saison ñu boucler ko mu da dernier jour ñu tëgg am seen Franc mbër mucc ma sa bëre 40 millions wala 20 millions wala 30 millions ba 50 ba 100 waroon nga gën def benn communication tey dañuy tëj làmb te bëgg naa képp ko mbër mu ci nekk na la Siteu Gris Bordeaux Boy Niang Balla Gaye Sa Thiès et cetera bàyyiwuma kenn génn def benn communication comme quoi képp koo xam ne fan sa nga
wala supporter nga bëgg naa bu ñu doon jaayee ba 100 000 francs sax nga ñëw seetaan si ma parce que damay dem sagali ma suur parce que tey la dernier jour pour ñu war a tëj làmb bu ko bi ñu ko defoon démb da nga fa gis lu extraordinaire dana tax ëllëg mbëri lu ñu kaas daal ñoo xam ne ñii seen métier mi bëgg nañ ko comprendre nga mais li ñu def amul sens te bu gars yi bàyyee làmb ñu yëg ko nañ jàppale làmb góorgóorlu ci làmb parce que seen polo ñoo ci bu seen gagne-pain la ñi tëgg làmb ji mën nañ defi leneen lu bokkut ak tëgg làmb te dañ ciy génn Sénégal nag ku baax day wax ñëw si moom mu téye ko ba nuyu jox ko mu dem muy seen tuwaat keneen Sénégal moom noonu lay mel li fi jaar waroon na defar làmb bu baax bari na trop mais lu ci nekk dañ ko faxas rek mu jàll sur làmb vide rek laay gis quoi sur làmb vide laay gis làmb warul vide tey fekkoon tey di Siteu dafa gënoon tey barki dem laa def sorti képp kuy fan wala ngay supporter bëgg naa suba nga seetaan sama làmb ji parce que war na maa yëngut mais da nga fay gis beneen facette extra extra. waaw mais père tamit nga tamit des fois tamit du si mbëri tamit xam nga barki dem moo jaa ma jox exemple rek si Tapha Mbeur xam nga combat bi mu bëree barki dem moo jaa kenn nekku fa tamit ak tamit déclaration rek. baax na comme quoi. supporters yi. mais est-ce que moom sa nee na kenn jàppale wu ko. est-ce que non gis nga Mame Coumba kaay jàppale ma kenn du ko wax am ñoo xam bu jógee ñu jàppale leen parce que lan la. te ñoom la dama ne yaa koy liggéey li lay jàppale yaa koy liggéey de Mame Coumba nit ñi kenn moomu leen. nit ñi ko yaakaar ne yaa leen bàyyee fa ñu toog yaa ngay nax sa bopp da nga xëy làmb doon laaj kenn. ah 100% Parcelles bi xanaa ma bokk si. ah du këpp ko micro. ah père kat dëgg la déet attends loolu moom nga koy laaj. ña ca bokk moom dañ ne moom kenn jàppale wu ko. dama ne te moom foog naa ni Parcelles la bokk dama ne ñi ci bokk këpp ko micro rek moom dina la wax loolu man du ma ci wax waaye ñi ci bokk boo ma laajee mën naa wax. père yaa ngi wax nag naan saison bi tëj na démb saison bi tëju démb saison bi la 24 lay tëj saison bi tëjagul wax la combat yi. saison bi tëj na combat bu mag amatu fi saison bi tëj na. waaye li ci ay raay raayal la. waaye le 24 lay tëj nag. waaw dama ne li ci ay raay raayal la. waaw père nu jeexee na ak question bu mujj bi mooy fédération ndax déwén incha allah lamb ji si ubbi moom ab président fédération la ñuy wax kenn waxati président CNG te Malick Ngom tamit si bokk fédération bi wala CNG pour yow ban la ñu war a continuer. bon li fi nekk de baaxagum na. mooy CNG bu ñu ko gënee jàppale mu gën a baax xam man contre naa nga taxaw fi naan Mame Coumba xamul dara mais yow xam nga dara maa ngi ko Coumba xamul dara te dimuloo Mame Coumba lu rey Mame Coumba yaa ko teg lu gën a wàññi Mame Coumba yaa ko teg lu gën a wàññi dooleem yaa ko teg Mame Coumba xamul dara ci liñ ko teg liñ ko fal mais yow xam nga ci dara mais jàppaleel Mame Coumba jëlal sa xam-xam dolli ko ci Mame Coumba ne ko defe nii Mame Coumba dox bi yow li Mame Coumba nekk mu yow amu fa place mënoo ko mais am nga xam-xam boo xam ne Mame Coumba xamu ko mais dolleel Mame Coumba mais boo téyee xam-xam boobu añaan la kañaan la loolu moo rey Sénégal dañuy jiital diw ba pare na xamul dara mais ñu xam dara jiital ko lañ ko mottali nañ ko dimbal nañ ko jàppale keneen ku mën a ñëw fédération CNCF fi yam ku ñëw benn tet lay doon mooy jiite boo gars yi dimbalawut ci bayal bi la jëm comme nii rek lay demee. père ñu ko jox xam-xam boobu nag ah dama la siy feelu war a ngeen si jàppale tamit ki nga xam ne moom mooy Tapha Mbeur ngeen doolu ko xam-xam. Tapha Mbeur doom la Tapha Mbeur xoolal sama fils la daaw jóg fii. ngeen doolu ko xam-xam. oui ma parce que combat bii paase moom da say wéet lool. Mame Coumba wéet lool Mame Coumba xam nga am na foofu Mame Coumba écran laay waxee xam nga écran penc la. waaw penc la moom. àjjana naa koy seetaan rawatina seen chute bi àgg na fu ne fi nekk nii. ñu ngi si canal bi sax nag faf. comme doo da nga Tapha suma doom la moom moo pend mi yoroon ànd am na yoo xam ne du ma ci wax bu ko seetaan dina xam ne père mooy wax am na foo xam ne dama fa àgg mais bu seetaan ni dina xam ne père mooy wax xam ne kan mooy père moom comprendre nga mais dama ne la nit suba tey lañ koy liggéeyal doo bàyyi bu suba nga ne gaa yi ñëw ci waar du ñu ñëw. ok kenn du ñëw. loolu leer na père nag ma jeexle rek bii moom dernière question bi la. loolu neex laaj ma. père Ba ak Papa Sow moom lu xew seen diggante kii Mansour Ba damaa juum Mansour Ba ak Papa Sow. seytaane moo waxul dëgg rek. seytaane moo waxul dëgg rek waaye am ci kenn ku mën a cuut baaraam ne lii la ma kii def wala kii la ma def seytaane waxul dëgg rek te ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla na ci sama borom du dugal loxoom ba loolu jeex tàkk. waaye yéen magu waa Parcelles. dox nañ ci guddi dox nañ ci bëccëg dem naa ba ndar sax fekk père ba bëggu moon sax wax lii man parce que yaa ma ko laaj
jël naa oto fi fekk ba père ba Ndar yéen doog moom ci loolu man maam Kumba mooy àggale la loolu ci écran ñëpp di ma dégg ñun buñ sañoo passation date du femme père ba bàyyi la mooy suñu bàyyi ñun ñëpp Mansour doom la mooy suñu doom ñun ñëpp Papa Sow doom la mooy suñu doom ñoom ñëpp amu ci kenn koo xam ne mën naa taxaw balaame la wala ma sikkal la man ndax gisuma ko ci ñoom li ma gis ci ñoom rek laay dund ak ñoom mais saytaane moo nekk suñu diggante nuy ñaan yàlla yal na yàlla dindi ko yal na yàlla dindi loolu suñu ànd bi nekkaat benn loolu la ñuy ñaan yàlla suma borom man loolu laay ñaan yàlla suma borom père ba suñu bàyyi la dafa bokk ci noonu mi ngi bëgg a yàgg nag problème bi nag ah ma ne mi ngi ñaaw de te mi ngi bëgg a yàgg waaw saytaane moom dafa bari doole am na ku waaj màkk fukki at mënul dem te yor paas yor lépp mënul dem sànq rek yaa ngi ne am na béréb boo xam ne mosoo fa teg sa tànk te dëkk fii ci réew mi te nag Bamba ma woowagul rek waaw kon gis nga ko la vie c'est comme ça adduna moom moo demee noonu waaye luñ ci lu ci waa mën a wax ñun ñu ngi tàllal loxo ñëpp te xam ne daal seytaane dugg na ci diggante bi te ñu ngi ñaan yàlla yal na seytaane jóge foofu ànd bi nekkaat na meloon papa doomu père ba la mooy taawam wax na ko ci gëm ñoom guddi wax na ko ci bëccëg te père ba lu mu la wax dëgg la père ba lu mu la wax dëgg la Mansour amul problème mais nag xale la père baayam Mansour ci ndigal rek lay dox père mooy baayam Mansour ba amul problème père mooy suñu baay ñun ñëpp ñu ngi ñaan daal seytaane bi nekk suñu diggante boobu yal na ko yàlla rataxal. Modou Lo mi si dox tànku jàmm. amu ko ci doxul tànku jàmm. ah kon affaire bi dëgër. Parcelles Assainies jàmm rek la ñuy xëy di dox moom ci la ñuy yendu ci la ñuy fanaan fii problème amu fi seytaane la te yàlla dana ko jeexal def sonn yàlla. amiin yaa rabbi loolu la ñuy ñaan yàlla ndax Papa Sow tamit tuddee na doom ki nga xam ne moom mooy père ba. déggoo li ma la wax rek. loolu li ma la wax rek ànd bu dëgg rek moom mën a. dama la li ma la wax moo ci nekk rek li ma la wax moo ci nekk seytaane rek seytaane na ci diggante bi yal na yàlla musal ci seytaane. Papa Sow ak Mansour Ba yal na yàlla musal ci seytaane. musal leen si képp kuy dox nag na nga ci bàyyi xel foo nekk na nga ci bàyyi xel. ndax ëllëg a tax. ndax ëllëg a tax. nettali ba. loolu seytaane dafa bari doole yal na ci yàlla musal. amiin yaa rabbi. yàlla sàmmal na boppam teel na suñu réew mi musal nu ci seytaane làmb nag na gaa yi yeew wat te xam ne làmb la ma koy waxee rek mbëri làmb seen gagne-pain Mansour baa fi na de Baye Ndiaye Makan Meng nañ leen fonk teel leen seen bis yi bu ñu amatee bis nañ ci jàpp ndax kii tëgg boo sañoon bu subaa mu tëgg la waaye bu fekkee dafa tëgg gis ci boppam bu subaa yow ma ko doon seetaan si wala nga toog mu xanaa mu lay tëgg du la tëgg nañ jàppale làmb bu ñu jàppale làmb seen bopp lañ jàppale mbëri nañ jàppale làmb bari nañ jàppale làmb nañ dégg fi may waxee nañ jàppale làmb bu làmb diigee ñu diig foofu lay waxee di nuyu ñëpp nag di remercier Franc di ko encourager te xam ne fi mu jógee ko gën a métti jox Parcelles Assainies ànd bi du ànd maa ngi ko nekk benn na gën a continuer na gën a dëgër maa ngi ko wuti ndam li waaw na gën a dëgër bu kenn dox seen diggante mbër yi bu kenn dox seen diggante man maay seen bàyyi tamit sama xel kenn mënu ko yàq man kenn mënu maa organiser man lu ne fu ne jaar naa fa gis naa lu ne kenn mënu ma organiser man li ma bëgg kenn mënu dox sama diggante ak loola ku dul suñu borom kon na ngeen góorgóorlu nekk benn kenn ku nekk alkaati morom bu kenn ku nekk alkaati moromam contrôle du bari visite du bari maa ngi leen di siyaar di leen bëggee Parcelles Assainies 1 ba 26 nag bëgg naa ci yéen seen taxawaay démb gis naa ko kenn desul moom kañ la fas yéene wàcc si làmb ji des na ci promoteurs yi rek ñun. maa ngi dégg naa Siteu de. des na ci promoteurs yi rek Modou Lo dana wàcc du wàcc des na ci promoteurs yi rek ñun pare nañ pour lépp. yéen ku leen gën a Siteu wala Sa Thiès amuñu choix ci làmb amatuñ choix ci làmb ñu fi nekk ñëpp ñu fi des ay ndaanaan la ñu war a dajeel. kon choix amu ci xoolal Modou Lo ñu war a daj ci làmb ji ñu ko fi dese choix amu ci ndax ñoom ñëpp ay ndaanaan lañu na promoteur bi wàcc rek soit ñu def lu xees surtout. jaajëf donc Père Ndiouga Dia. Kumba borom bës bi. waaw tay moom yaa yor bës bi. danaa bomb de. di waajal màggal Touba. incha allah fas yéene ma yóbbu nag Touba. pareel ñu dem. fas yéene ma yóbbu Touba nga ñawal ma nag yére bu baax. loolu du dara. ak dàll yi bu koy. boole naa la si jasineer demal mu jox la jasineer. ak daal amu ko ma. demal ci si mu jox la daal. lépp daal ma ko jox. waaw wala góor yóbbu ci géejawaay. góor yóbbu mu jox la bassin nga def màggal yi. xanaa bàyyi ko ak Lamine rek. waaw bàyyi ko ak Lamine Seck. demal. directeur programme Lutte TV donc Père Ndiouga maa ngi lay gërëm bu baax a baax vraiment. ci sa disponibilité xam naa ne danga yombul mais dama laa woo rek nga ne ma ñëwal démb. macha allah donc si kër gi laa bokk. bokk ci man voilà donc te parcelle laa bokk tamit. voilà donc mais tamit teewul nag faruma fenn.
pour mu leer noonu nga fay la ngay nëbb rek. faruma fenn voilà donc di la remercier bu baax a baax di remercier ñi ma àndal mi manku ak ki nga xam ne mooy Xaadim Bamba borom màggal gi ah moom wan kër gi ndax kër gi xamoon naa ko mais des fois damay réer xam nga. waaw Xaadim moom sa dëkk dafay bëri ay pax moom yaa ma gën a xam. waaw te maam Kumba nga mayaat ma tuuti ma am fu ma kiiwaat bala ngaa këfin maa ngi gërëm surtout mëgay njare yëpp. ñu dëkk njare waxeeg ñi nekk Touba maa ngi leen di sant di leen gërëm waaw te leen xam ne rek maa ngi yeeslu daal sama taalibe bi ci yéen demal maam Kumba. jaajëf donc di remercier Manku Mohamed ak Xaadim Bamba Xaadim Anta Xaadim Bamba yëpp benn la. di leen jox dig daje beneen yoon ci Lutte TV ak beneen invité jërë ngeen jëf.